ñaari xaaj la muy adab muy teggin yu feeñ ak yu nëbb muy adabul baatin jooju ma doon wax adab teggin yu feeñ yi day bëgg nga ànde ko ak doomu aadama yi teggin yu nëbb yi mooy yi dox si diggante ak sa borom noonu la ko séddale mu mel nag teggin yu nëbb yooyu nga xam ne moom la nit di war a doxal digganteem ak borom sëriñ bi nekkul di ko lim naan nangam la di wax naan mooy lii ndax nit ki lépp ay teggin la war a doon diggante ak borom moo tax sëriñ bi lim dafa wax li nga xam ne ñàkki teggin la sa diggante sa borom loolu la lim daal ci lim ab lim ni lii daal ak ñàkki teggin la diggante ak borom te bu ko nit ki jëfandikoo mën naa dox diggante ak borom bu ko defee boo xasee xam ñàkki teggin yi ba moytu ko rek la ci des lépp ay teggin la sa diggante yàlla mu lim ci lu mat fukk ak juróom ba ci jëkk mooy yàlla dogal dara nga di ko critiquer dogal bi yàlla nag mooy mu dogal dara nga bu meloon nii de waay mbaa mu teemoo la def nii mbaa ak neexoon ma def naa yooyu yëpp nee na critiquer dogal yàlla lay teg loolu nee na ay ñàkki teggin diggante ak borom naka noonu yàlla tànn ba noppi nga bëgg a tànn ngay tànnaat mooy yàlla lii la tànn ni la defal lii neexu la nga seet leneen la bëgg ko tànn moo tax loolu am na ci jamono yonent bi soxna suñu wax Zeynab bintu Jahsh Zeynab moomu yonent bi daf ko may ku ñu wax Zeyd ibnu Haarisa mu nekkoon ci kilifteefu yonent bi te kooku doomu bàjjanu yonent bi ci misaal maanaam ci Quraysh la bokk waaye jàpp na daal Zeyd ibnu Haarisa ak manqué la ci moom moo taxoon ayib alxuraan wàcc ni maa kaana li muminin wala muminatin yellut ci benn julit bu góor mbaa bu jigéen iza xada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amri yellut ci benn julit bu góor mbaa bu jigéen yàllaa ko yonentam tànn ba noppi ñu bëgg a tànnal si seen bopp loolu moo sabab soxna si daal di d'accord ngir ak ngëm bañ may ko Zayd ibn Haarisa waaye ginnaaw bi it raciste gi baaxoo am ci nit ci diggante ay xeet loolu tax na sëy ba neexut ba def mujj tas waaye nag tànn ginnaaw bu yàlla tànnee la wax ni lu ay teggin diggante naka noonu dafa wax ni bokk na ci ñàkki teggin diggante kay borom bu fekkee surtout nga jóg sax di sàkk ngërëmul yàlla nga bëgg gestu mi léegi di am lenn looy ragal ci ñoom mbaa looy xeemam ci ñoom mbaa nga di leen jàmbat mi léegi dara mbaa nga ragal ci ñoom dara mbaa nga xeemam ci ñoom dara nee na ñàkki teggin la diggante nit ki ak borom rawatina ki soobu bëgg am ngërëmul yàlla murid du xeemam dara kenn li muy xeemam lépp ci yàlla ko xeem murid du yaakaar kenn ku dul yàlla murid du jàmbat lennam ku dul yàlla lu muy jàmbat ak yàlla koy jàmbat naka noonu nee na bokk na ci ñàkk teggin diggante nit ki ak borom muy seet yu yomb yi bëgg lu yomb gi wala fii wax naan da ngaa bëgg lu yomb yàlla lépp daf ko teg ci ay conditions yu leer bëgg a am nag la muy digee te la muy la digal doo ko def loolu la wax ni bëgg lu yomb moo tax sëriñ bi daan wax ni rafet njort ak topp njort su bokkul ki rafet njort day seet li ñuy diglee mu di ko def di séentu lañ koy dig ki topp njort nag day seet la ko neex mu koy def ba noppi luñ diggee mu jàpp moo ko mooy li yonent bi waxoon al kayyisu man daana nafsa ki muus mooy ki mokkal bakkan waa amila li ma ba'da mawti di jëf ngir la nekk ci ginnaaw de daal di waaye nag al ahmaqu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala llahi al aman ki dof nag mooy ki nga xam daa bëgg a toppal bakkanam bànneexam ba noppi nag mébét mu ne mu mébét ko ci yàlla li muy joxe lépp ci ay conditions yi leer la koy teg bëgg lu yomb du ay teggin ci diggante naka noonu xéewal yi la yàlla jox nga di ko jëfandikoo te yéene woo ci ak topp yàlla day bëgg lu mu doon nga yéene ci ak topp yàlla yéen xéewal yëpp moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax ni ba ci tibb bi ngay tibb jox ko sa soxna mu lekk ko sax yoolub sarax la ci suñu borom ba ci nit ki jaxasoo gi muy jaxasoo soxnaam suñu borom dana ko ci bindal yoolub sarax bañ ne ko nit day def bànneexam ba noppi di ci am ab yool mu ni leen bànneex boobu ginnaaw bu ko defoon fu naqar yàlla ñu bindal ko ci aw bàkkaar bu ko defee fu neex yàlla kon xéwul yàlla yëpp day bañ nga jëfandikoo ko ci lu dul nga ci yéene ak topp yàlla
naka noonu yàlla defal ay xéewal nga bëgg koo jëfandikoo ba noppi nag yam araamal nga bañ ko bàyyi loolu ba tey nee na ñàkk teggin li ci borom sëriñ bi nee na nelaw bëccëg te fogoo xoole woo fanaane woo jaamu yàlla ci guddi bëccëg ngay nelaw loolu ñàkk teggin la ci diggante liggéey nelaw bëccëg te fanaane woo jaamu yàlla loolu nee na ñàkk teggin la diggante liggéey borom naka noonu nee na bokk na ci ñàkk teggin diggante liggéey borom di nelaw te nelaw dikkul ba not la nelaw dalaa war a not bu wóor ba amatoo tax nga doog a nelaw waaye waroo dem rek tëdd di biir lu fu nekk ba tal ñu ko fa defee loolu nee na ñàkki teg naka noonu woyafal teewe jullit mbooloo nee na ay ñàkki teg la dégg nit ak borom nee na ba tey tépparle lu yàgg rek bàyyee taxaw naafi la guddi dañuy bëgg jullit bi lu mu néew na donte ñaar raakal sax ci guddi gi mu jóg naafi la waaye nee na tépparle ñàkk ko def tépparle da bañ naafi la guddi benn yoon loolu ñàkki cee gën a diggante nit ki ak borom naka noonu ba ci topp mooy weddi nit yàlla te ñi koy def lu ci ëpp dañuy sàkkoo jege ñu lu buur yi mun nag weddi nit yàlla di sàkkoo jege buur bi loolu ñàkki cee gën féetu ko diggante nit ki ak borom te lu ci ëpp it ñaare kii weddi wàll yi lu ci ëpp ma ngay jéem a sàkkoo jege ñu loo xam ne poñetum àdduna képp la ci laaxati la ca des mooy woote ay maqaam mel ni maqaam rek dañu bañ ko woote dañu bëgg nit ki surtout ab murid lu mën a def rek day jàpp defu dara Sëriñ Saliou de daan dajale ko nii waxtaan ak ñoom ba noppi ni leen lii ma leen wax nag du dara lu weesu taalibe bi waxtaan ak moroom bi taalibe noonu la toroxloo woon da leen di wax ba noppi leen nag lii ma leen di wax nag du dara lu taalibe bi waxtaan ak moroom bi taalibe kon teggin yu nëbb yi mooy ñi war a dox diggante nit ki ak borom moo wax ni sëriñ bi limut jëmmi teggin waaye dafa lim loo xam ne ñàkki teggin la boo xasee moytu ñàkki teggin googu nag li nga war a dox la si diggante ak si borom lépp ay teggin la war a des lépp ay teggin moo tax doonul lu ñu lim ñàkki teggin la ñuy lim waaye jëmmi teggin yi amutu yem mu des teggin yi feeñ teggin yi feeñ nit ki war koo doxale ci biir société war koo doxale digganteem ak mag war ko doxal digganteem ak ndaw war ko doxal digganteem ak moroomam loolu ba tey sëriñ bi joxe na ci ay buntu yu leer dafa wax ne lay njëlbeen nga nag mooy gone nga yërëm ko ba mel ni yaa ko jur mag mu ne nga wekk ko ba mel ni moo la jur sa moroom mu ne nga jàpp ko ne si jënd bopp mu mel ni kon yërmaande jooju mu wax ci gone buñ ci taxawee jàngat ko ndax mooy façon yërmaande bi tubaab yi yërëm seen gone te mooy ànd ak moom ci nu mu ko neexee nga xam ne mën naa dem ba ëllëg lu koy lor ëllëg sax waxuma la sax lu koy lor ëllëg ci wàllu diggante ma borom muy àllaaxira waaye am na bakkan noo ko koy toppale daf koy lor fii ci àdduna boo gisee tarbiya gée ñuy def ci daara ji te sëriñ bi andi woon ko fi dañuy jàngal nit ci tarbiya mooy lu metti ginnaaw boo jàngee lu metti ginnaaw àdduna dafa metti dañu lay jàngal lu metti boo ko xasee jàng ba mokkal ko ba noppi boo génnee loo dajal baax am na mel ne mag moo xam daan wax ay doom yi leen doom na ngeen góorgóorlu ci jàng liggéey bu ngeen demee ba fekk fu ñu tëdd moom jàng ko jëfewut bu ngeen demee ba àgg ci béréb boo xam tëdd fa nekk tëdd moom jëfewut a jàng waaye nag jàng leen liggéey ndax mooy di jafe moo tax adduna ku ci jàngal ko ne dañ koy jàngal lu metti bu xasee lu neex moom jëfewut a jàng kon yërëm gone bi ba waxuma la sa doomi bopp waaye gone bu ne nga jàppee ko ni sa doomi bopp yërëme ko noonu waaye nag yërmande ji mooy nga yéene ko aw yiw yéene it benn lor bañ ko dal loolu mooy yërmande ba noppi nag ngay seet nag luy tax mu am yiw di seet it luy tere lor ji dal ko waaye yërmande kese ju nekk ci xol sax te nga mën a def effort te defoo ko sax di su ko jàpp yërmande loolu tax kon ki ñuy tuddee ko aji yërëm dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne yéene na aw yiw te lam ci man lépp mu koy def yéene na laa fegal lor te lam ca man ci fegal la ko lépp mu koy def loolu nag ba tey lii bi ci dina jàngale moom laa jublu wax ni bokkut ak lii ñu keneen la ca des it mooy gone bi boo ko yërëmee